Samba ñu daal di lay ñëw fekk ci li nga xam ne moo di 8e jour bi nga Aziz Dabala nga nekk xaritam jige woon ko à 100% ndax ñu ngi doon dégg li nga xam ne doon na ko wax ci Wave bi que jëlal 45 000 yooyu jox ko ki nga xam ne moo di Samba Nguer 15 000 bi nga daal koy jël tey lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñoo ngi sant Sénégal gi yëpp di masawu Sénégal gi yëpp tamit en même temps di ñaanal Aziz bi fi jóge Abdou Aziz Ba fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge ak kum fa fekk ak ku ko fa fekk waaw loolu nga wax noonu dama ciy ñëw vite fait parce que ku ne xam na ni ñun ay artistes lañu màggal bu jotee dañuy am ay géer comme ñëpp rek ñu ñuy may paas di ñu kii après moom rakkam la ma boole loon mu ni rakk ji na ma jox 45 000 pour ma jox ko man ak yeneen ñaari nit Modou ak Am ku ne 15 000 noonu la 45 000 yi demee quoi voilà. kon jege woon nga ki nga xam ne moo di Aziz démb nag yàlla def ki nga xam ne moo di Nabou ak consort bi nga xam ne àndaloon nañ ko ñu def leen sous mandat de dépôt bi nga yëgee loolu nan la la def. waaw bi ma yëgee loolu xam nga Sénégal moom mooy li may wax rek encore une fois parce que da nga gis bu Sénégal équipe nationale waree football benn maçon jógee fële ñëw ne Aline Cissé lii mu def du yoon nangam ak nangam te amul ay diplôme wala benn menuisier Sénégal nañ bàyyi di taxaw palaasu yàlla. nañ bàyyi di taxaw place justice ak enquêteurs yi parce que ñoom ñoo yor dossier yi ñoo xam li ci nekk comprendre nga allahu axlam yàlla rek moo xam mais ginnaaw ñooñu leen si jël ni ñoom ñoo ko def jàpp nañ leen nañ bàyyi justice bi mu def liggéeyam waxuma kii moo rey waxuma kee moo rey parce que man Aziz maa ngi ko mujjee gis sama décès doomu grand frère mu ñëw jaale si ma ndax man ak Abdou Aziz Ba dañuy gëj a gisante man damay toog 2 mois du ma ko gis xanaa ñu dajee tournage parce que nit dina la jege mais doo leen jaxasoo jege ak jaxasoo bokkul dañuy nekk yenn saay si mais moog Nabou li ñuy nekk moo ëpp man damay toog 2 mois du ma gis Aziz Nabou lay fu mu dëkk nii xaw ma ko yaayam mi ngi may dégg Penda yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam fii mu mujjee dëkk xaw ma ko Nabou lay bi mu gëjee suñu kër ak léegi yàgg na voilà kon nañ bàyyi justice mu def liggéeyam parce que ñoom ñoo yor dossier yi. voilà ñu gisee ñi nga xam ne ñoom lañu jàpp ne wala njox ne ñoo da jëf jile dëkk bi ci ginnaaw raay nekk ay doomu ginnaaw raay loolu tamit nan la lay def te ñu nekk ay ñoo xam ne jege woon nañu Aziz. non parce que man ñoom dañuy Aziz yenn saa si mu ànd ak koo xamante ni man du ma ko xam am na ay xaritam yoo xam xaw ma leen parce que man Aziz mi ngi dëkk Technopole mais kër yaayam ak sunu kër sorewul kon mënu ma xam ñi muy fréquenté ñëpp parce que ñi muy xamanteel ñëpp man xaw ma leen voilà ñooñu tamit. comme ni ko sénégalais yëpp déggee man noonu laa ko déggee quoi waaw man Aziz. mais le fait que nga ne sànq que Nabou lay li muy nekk ak Aziz moom moo ëpp tey ñu ko ci ah xam nga fii lu la bett rek da lay mën parce que moom moo mujjoon a nekk ak moom comme ni ko sénégalais yëpp gisee moom moo doon nekk ak moom di ànd ak moom ci otoom tout le temps ah ni ko sénégalais yëpp gisee noonu laa ko gisee. noonu laa ko gisee parce que Nabou Leye ak Aziz ñoom ñaar ay gayan lañ dama leen doon gis ñoom ñaar tout le temps ñooy ànd ci oto Nabou di def seen i sit-up ma koy gis voilà. mais en tant que xarit démb tamit jot nañu yeneen révélation que ni bokkoon nañ ñoom ñaar am nañ natt bu mu ko yoral ci 1 million ak ay or est-ce que tamit loolu waralul jëf lu ni mel. je ne sais pas allahu axlam yàlla rek moo xam parce que lii xew suba man du xawuma ko mais natt bi man déggoon naa ko Nabou bëggoon na ma boole ci natt bi mais après bokkuma ci man. mujjuma ci bokk mais natt bi déggoon naa Aziz ci la bokk mais xaw ma nag ñoom ñaar parce que ñoom ñaar am na lu ñu sekk yoo xam ni man xaw ma ko ñoom ñaar li ñuy nekk dafay bëri ñoom ñaar ñooy dem Nabou di dem këram di togg añ ak affaire yooyu noonu mais man responsable la aw ma temps quoi. mais ñàkk a bokk bi manque de confiance la wala parce que yaa ngi ni boole woon na ci natt bi mais non ñàkk a bokk bi mooy natt bi. dafa man daa am ku ma waroon booleel pour ñu bokk benn loxo bi parce que natt bi journée 10 000 francs la woon man mënu ma ne ko man 10 000 bi day da nga may utal beneen couple après xam naa amul beneen couple bu ma booleel après man bokku ma looloo waral ñàkk a bokk bi. d'accord alors Samba dañu li ci PV d'enquête yi ki nga xamante ni moom mooy Nabou bu ñu sukkandikoo ci PV yi mooy dafa yónnee woon ñi nga xamante ni ñoo def ñaawte pour ñu xupp Aziz parce que jàpp na ni comportement Aziz dafa am lu bëri yu nga xamante ni neex ko woon loolu aussi lan nga si wax. loolu Nabou moo ko wax. ci PV d'enquête yooyu. loolu leeruma parce que man lu ma xam laay wax
lu ma xamul du ma ko wax parce que comme ni ko tous les sénégalais yégee man noonu laa ko yégee xaw ma parce que man Nabou Leye bi mu ko gëjee gis def na 2 mois su ma juumul maa ngi ko mujjee gis tournage clip bu Tarba Mbaye te clip bi léegi mu def 2 mois léegi ñu dugg ci 3 mois tournage bi laa ko gëj a gis parce que moom moo doon jouer kii bi quoi boobu laa ko gëj a gis. mais Mamadou Lamine Diaw bi ñuy wax ni moom moo ko faat ci ay loxo boppam yow jotoon nga ko xam. xaw ma ko barki alxuraanu karim parce que Aziz day am ay yeneen booy yu muy xam yoo xam day da leen di xam man du ma leen xam man aw ma jot parce que dañuy jaawale jege ak jaxasoo yéen ñii da ngeen yéen a ngi taxaw yéen ay journaliste ngeen mais est-ce que yéen ñii ku ci ne xamante ngeen seen biir à 100% pourtant da ngeen di sekk liggéey di daje mais xamante woo leen à 100%. mais Samba li mu bëgg a laaj aussi mooy est-ce que du nekk en quelque sorte gàcce ci yéen ñi nga xamante ne ay danseurs ngeen da ngeen di fecc tey lu musul am peut-être mën naa wax Sénégal ki nga xamante ne day fecc comme yéen ñu tuumaal ko si double meurtre même bu fekkee si tuuma la ñu toll. ah man de affaire yi ni ko sénégalais yi déggee laa ko déggee ni mu bettee sénégalais yi noonu la ma bettee parce que tamit affaire u rey dafa war a jeex Sénégal kuñ dox ba gis nga yor paaka dong guddi dañ laa war a defeere 2 at ci kaso bi parce que ndaroo jàmm bakkan dafa fort nit du ginaar ba bu la neexee jàpp rey ay milliards sax jarul loolu pour man voilà justice bi nag ñu ngi kontaan ci ki yoroon enquête bi Adramé Fall lañ koy xaw ma ñu ngi lay sant di la gërëm barki alxuraanu karim def nañ ci liggéey bu am solo même pas une semaine ñu jàpp ñi def affaire bi Sénégal gi yëpp ñu ngi gërëm police Sénégal police DIC parce que Adramé Sarr parce que tamit lii nii dañ ci war a taxaw ku rey comme ni ko Aziz ñëwee waxanul suñu kër di ma jaale si ku rey dañ la war a rey ah loolu bu fi ñëwul nii Sénégal kenn xamul fu mu jëm de voilà dafa war a jeex. lii nga xamante ne bii dafa impliqué ñaari acteur danse muy Nabou Leye ak Aziz Dabala yàlla na ko yàlla yërëm ban image la mën a indi ci monde du showbiz rawatina ci monde danse di daal. de manière voilà du monde danse kese parce que lii nii tous les sénégalais wala ci àdduna bi war nañ ci mën a tirer ay leçons parce que àdduna bi kenn xamul fu ñu jëm allahu axlam yàlla rek moo xam ki def mais enquête bi def na liggéeyam na sénégalais bàyyi enquête bi eggale liggéeyam yoon def liggéeyam. nit yàlla suñu borom dafa fonk doomu aadama yàlla dafa darajaal doomu aadama nit rek makkaama la doon nit rek sangu ba set dem Kolobaan ñëw rek makkaama suñu borom la doonte yoroo 100 francs kon nit yàlla mi ko darajaal du nangu dara loo xamante ni lu ñàkk fayda la ban nga ñu jël bakkanam ci nii voilà. mais lan ngay ñaax aussi sa frère yi nga xamante ni ñu ci showbiz bi d'ailleurs ñu moytu mauvaise fréquentation ndax léeg-léeg da koy jur yu mel nii. li may joxe daal du ci showbiz bi kese parce que lii ku ne mën nga ci tirer leçon fréquentation bu bëri baaxul nit du disponible nit da ngay ñàkk jot boo ñàkkee jot léegi nga jot li ngay am li ngay daw ci at li nga bëgg a am nit du am jot man de aw ma jot man fréquenté wu ma kenn. Nabou Leye xaw ma fu mu dëkk billahi wal kitaabi wa rabul kaabati bu fekkee lii may wax du dëgg yàlla naa topp Aziz mais man fréquenté wu ma kenn na ci ñëpp tirer leçon fréquentation bu bëri toog ak kii tey bu subaa nga toog ak kële loolu na ci sénégalais yëpp bàyyi xel waaw parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ni man daf ma yéem quoi vraiment voilà. ok merci.